innamo rahmatullahi bu feñi won ci yeen reew xala da ko gay ni mu ci do ñu xam lo waye legi ko lu do ni dem koy gis ñu yaq sun bop yi ci ay gis ci nekko legi mooy da ay fami ko xam nga am nga lepp na meñ ci dal gi rek na la wuti bu do dal ni ala di nak ala di bu bari bari ni di lepp ni di nan bu deug fat ben ta fi ñu wul fat fat sa bop fat sa law lol nak mo fat ta baye xel tay ñu bari bop ak li yi di feewal wax ta le bolo bu bari bari fek sa la wolé bu ñu ko le tax na na ma ci tax ci mo bu xabaré ñu jëlé ray bi jëlé ñu ko wax mo ko ñi ko tuddu jëlé la ko ko ba légui ñun ñi ndax financé ko ñu mel lool ak ay financé ko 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 lay wax rek ko lay c'est ça ko lay wax ko lay wax ci mo ta xal ci sa ñu yim def ñu ko tax ñepp ko tax ray ko ko tax ñu ko tax ko tax ñu lay wax ñu ko ba ñu ko biya ay ko lay ci tax rek la ci ñu def ñu ala lo def lay fa wala dina defa sen toi dañ jare ko defa wo ci on bu sofa do ro sofa do ro na do ñaar gaay ni ñu defa ci ci sen ci on bu sofa ci ñu ko ñu le ko te ko ñu ñu le ko kenn ko lay def ba gaay gi def serigne bi wo wat do ko mamo ko sa no ko ni fara te gal ci tebal ni tek ni tek mo mo ko ci so ko so tek mo mo ko ni la wala mo tan bi ni ko ni def mo le gel mo fe mo fe yo me si ko se ko ba dal ni yul lepp lepp tay dal dalal ni ni ko te ko am dalal ni jom dalal ni ligey sikuba da la di yok so bok bo ko ligue le ko waccal ko ne rek na nek amay ko fere ga no ko ko fere fa fa de fere na no ko xamna ko ci profal de ko do xon na ko sik ding de ko ko la da ko la mo so de be ko ko xam ko de ko ko la ja ko do ko ko be ñaar ak mo wit kene ci waccal re ko nek yo ko do ko do ko ci bi suñu baye ci ay Allah suñu mag ci ay Allah raw de do lo mu won rek li tax tuba ko ba gi sañu ma tan ko tek nga ko def ko da ma ci dekk ci suñu mag sañ ko ko fek tan ko ya ko kenn bay ko wax ci suñu daga wo da nga ci ci ko ni so wala ngay ñoy nak nañ ko ko tan ko ko ci tuba da ta ka ko ko ñu xey tek ko ci tuba ñu nek wala wala ma def da nga tagal ci ci da nga def na ko so digu ci ci bu do nga so digu ci ci nak fa nga baye ci ci mu ne ñu mëna ci ci nak nit sun da ci ci nak do lo wax ci ci ba xol bu dem ci ci ba ci aw aw ba ma sey ba ko wal na ci ba ma ko do wala khalifa la ñu yore jamono da ngay dogu ci jara jamono ci ken mo ko daal ayat ayat ini
wat ci borom seigne touba bok te yalla mo na nga mel seigne touba te yalla mo ngay mo waxat lepp comme seigne touba mi la comme seigne borom tewale ndax am yoonu dafa noppé wacc ginaaw muhammad sallallahu alaihi wasallam
dafay tambal mo ngi xor ci gogu ci serigne bi ñu ne mo ngi ci mudal dara ko ngal ko ko ci yar ba ma mal di gay ibrahima neena ba ja ba ya da ba nga serigne bi leer ci fekk dal ko na neena soxna jaaro serigne hadjo soxna jaaro ko ci xat ci magge ñu ne ko ci tam ci ko ba gëni ci sa doon taro am am day day me no
mazrin PKB lolou la do sam sam bi nga baw wala mo fay ko ba mo wa tere la so tan ba ci sa ko sunu pat na dem ko fi so ma ma la won ban ko ko ki jewe ma fa dama rus ka ba am dina dina ko prof dal ko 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 ya ko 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 share ko ba ya ta ko day day yam ko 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 ko